Macky Sall dafa musut a jël mbirum inondation def ko fulla bañ a commencé ci 2012 mu ngi doog a toog mbir mi am ñu gaawantu fatt fii fatt fële yàlla def at yi ci tegu amul pluviométrie bu fa ca la ca raxasoo ba set moo tax suñu toogee mu jékki-jékki mel ni ku ximbaliku kon su ma gisee nos amis journalistes titré Macky Sall pique une colère noire damay reetaan ba bëgg a dee ban colère noire moom xam na ni defu ci xaalis xam na li ñu ci waroon def defuñu ko ci ban résultat la mun am mënul am benn résultat te président boo xam ne lu ñu wax ñu ne yéeguloon moom xam naa ni gëm naa ni sax moom yéegul ni mooy président bu lu ñu wax ne Macky Sall yéeguloon il pique une colère noire il n'était pas informé lépp yéeg na ko nag amul lu ko ump parce que amul document bu mu validé wul bu ne egsiwul ci table problème bi kay mooy li ñu war a laaj mooy li askan wi war a laaj Macky Sall mooy lan moo tax liy farata ci réew mi mu ne ko fi ñu ko ba ko fi dem topp ay mbir yoo xam ne du benn farata ci réew mi